أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñoo ngi leen di waxti asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñi tey dañoo fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo, secret boo xam ne mbokk yu bari dañu koy faral di laaj muy bayra njaay. tey na am na yu buñ si joxe woon koo xam ne ku topp vidéo yi mi ngi fi, waaye bii day beneen bu bokk ak booba ba tey muy lu am solo ginnaaw mbokk yu bari dañ koy laaj rek te ñu fas yéene leen ka baaxee waaye secret bu wér boo xam ne képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllu jënd ak jaay boo ko defee rek incha allah suñ borom dina la ci defal tawfiq bu baax. muy benn baytu bordu ak aaya alquran. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ñu ngi lay wax nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew nag boo ñu contacter rek incha allah dinañ la defal listixaar gu leer nañ incha allah. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi, garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. képp ku si yittewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah di nga jot ci ni mu gën a gaawee. mbokk yi dañuy def ab fàttali bu gàtt ci njariñu musaxam mooy garab yi kàttan yi. mooy garab yoo xam ne garab la yu bari njariñ di garab yu am solo, waaye ne kàttan da cey gën a siiw waaye am na yeneen yu may faj yu am solo. garab gi bokk na ci ay njariñam dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax. garab gi dafay yokk man yu bu baax te dafay dundal walax njaan. képp ku si yittewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 incha allah di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee. yow mi nga xam ne da ngay jaay da ngay yëngu ci wàllu commerce fexeel ba def lii. bind ko ñetti yoon muy wastafrax damha min aynin qad tawalat min al maarimi wasam ximiyatan nadami nga teg ci wa isaar aw tijaratan naw laxwan in fado ilayha wa tarakuka xaima qul ma indallahi xayrun min allah wa min tijarati wallahu xayru rasixin. fexeel ba bind ko fukki yoon ak benn muy 11 nga bind ci ñetti kayit yu wuute. benn bi fexeel ba wut suufu xorom ak suukar nga def ko ci biteel waxtu woo xëyee nga di ko wis ci bagage yi. benn bi fexeel ba wut poften mooy tóortóor bi nga boole ko ak téere bi nga takk ko ci place bi